tudd Massey Gueye coach ASC Penc. waaw mais Penc dëkkandoo dañuy préparer comme d'habitude ñu daan préparer yeneen match yi donc c'est un match derby mais c'est un match de football aussi donc changé wuñ dara ci liñ doon liggéeyee donc préparer nañ ko comme ni ñu ko war a préparer rek un match de football donc on s'est très bien entraîné donc dinañ ñëw incha allah rabbi ñëw jouer notre partition. non dara gàllankooruñu entraîné nañ ni ñu war a entraîné kon waxtaan nañu xale yi ni ñu war a waxtaan ak ñoom donc ñu ngi ci ay conditions yoo xam ne si war nañ mën a dem tenir match bi correctement donc benn ambition lañ am benn objectif lañ am mooy aller battre le dëkkandoo. jàmm la ñuy woote fair play c'est un match de football mënul weesu match de football c'est un match de football qui va durer 90 minutes donc ñun esprit bi ñu am mooy dañuy ñëw pour jéem a essayer gagner le match danañ ñëw ak esprit fair play danañ ñëw ak jàmm salaam jouer pleinement notre partition essayer gagner donc loolu la ñuy wootee jàmm la ñuy wootee fair play. supporters ñu wax leen rek ne leen c'est un match de derby comme li ma ko wax la fois dernière derby existe na partout dans le monde donc engouement beeg yooyu yëpp c'est bien yooyu yëpp baax na mais li ñuy éviter rek mooy mettre la pression aux joueurs supporters yi yam seen place fi ñu war a yëngal ñu yëngal foofu joueurs yi war a daw ci biir terrain bi def li ñu leen war ci biir terrain bi donc supporters yi ñu ngi leen di wax ñu ñëw ak esprit bu positif am nañ moral bu baax donc ñoom aussi nañ ñëw positivement rek sañse ba rafet ñëw toog ci kaw tribune bi ñun li ñu war ci biir terrain bi danañ ko jëmee seen def li ñuy wax rek mooy qu'on soit ñun ñëpp ñu jéem a nekk ay responsable l'essentiel mooy mënuma waxal keneen mais en tout cas banc de touche bi nga xam man maa koy diriger incha allah problème du fa jóge dinañ correct dinañ ñëwee ni ñu war a ñëwee dinañ toog donc def li ñu war a def. Penc Kër Sëñ Louga lépp Kër Sëñ Louga la derby na comme li ma ko war a wax derby moom existe na partout dans le monde derby existe na Penc dëkkandoo derby la Marbat Santos derby la Jawrin Jamono derby la mais nag am na loo xam ne si dañ ko war a jàllale muy message mooy am na yoo xam ne jaru ko c'est un match de football qui va durer 90 minutes ñoom dañoo ñëw pour gagner ñun aussi dañoo ñëw pour gagner ala kulli yàlla dana am ku gagner wala ñu match nul loolu moom dina am donc loolu booy dem stade da nga koy yóbbaale ala kulli yàlla moom dana am ku gagner wala ñu match nul ñu partager point donc l'essentiel mooy comme li ma la wax sànq rek muy suñuy supporter muy supporteru dëkkandoo ñu ngi leen di woo dans le fair play yàgg nañu dem stade nit ñi yàgg nañ dem stade yàgg nañ seetaan match bu mag donc am na yoo xam ne si man pour man jaratu ko quoi jaratu ko nañ ñëw ak esprit fair play ñun ñëpp muy supporter dëkkandoo muy supporter Penc ku ci nekk jàppale sa équipe après voilà. ah match yi comme ni ñu daan préparé match yëpp parce que tamit dëkkandoo équipe la comme Teranga comme Mamel ñu bokk poule de 4 xam nga ñu def jouer suñu premier match yàlla dogal ñu gagné 3-0 ni ñu préparé match da nga koy préparé parce que du dëkkandoo moo important parce que suñu qualification moo nekk ci match bi parce que on le gagne on est qualifié waaw loolu lañ gën a préparé mais bien vrai que dëkkandoo équipe mag la jox nañ ko cër bi yëpp mais tamit ni ñu préparé Teranga ak Mamel noonu la koy préparé voilà. non ñi ngi sant bu baax a baax ñi ngi staff bu baax xam nga ñi ngi ñuy préparé comme il le faut booy ñi ngi entraîné nice xam nga sur ça moom alhamdulilah quoi tout se passe bien ñëpp a ngi si jàmm waaw ñi ngi xaar le jour J daal incha allah. côté moral aussi pareil parce que bien vrai que ni ren dañoo indi beneen changement par rapport ak ku xamee woon Penc danaan indi façon joueur bu ne Penc indi na ko ren ñu privilégié suñuy boy indi leen yàlla def ñuy def seen preuve xam nga match bi tamit c'est le moment daal pour man ñu gën ci wane seen bopp parce que ba tey man jàpp naa li ñu wane du dara des na lu bari ci ñoom te match bi da nga ko war a wane. bon man supporter li ma leen wax muy côté Penc comme côté dëkkandoo fair play rek parce que ndam li lu génn Louga xam nga te ñi tamit ñaanuñu yàlla pare ñu football ñu naan diwa nga hôpital wala diwa nga prison ñaanuñu ko kenn muy côté Penc muy côté dëkkandoo surtout suñuy supporter comme que ñoom doon amoon accès ñoom dañ leen koy wax ñoom nañ dem stade neexal ci kaw yaa ngi dégg ñun ñu jouer gagner avec la manière ñu ñibbisiwaat ci jàmm amul violence bu am violence parce que buñ xoolee li fi jot a xew xam nga ñoom luñ jot a dégg ñu ni carrément tey am na yenn incident bu amee tey nawetaan dañ koy arrêté maanaam du lu ñu neex du luy neex Louga xam nga parce que tey nit ñi équipe dañoo financé ay millions parce que buñ xoolee daal affaire ñu koy yàq fo bi ñu koy yàq neex na ba pare parce que nan ko gérer daal waaw côté supporter muy Penc muy dëkkandoo nan ko gën a gérer xam ne match la rek day jeex quoi. match bi de depuis bi ñu defee sunu programmation zone ba jot sunu calendrier
ba jouer suñ premier match depuis lors ñoo ngi waajal match bi comme ni ñuy waajalee les autres matchs. C'est un match nag bu nekk ci biir match zone bi, c'est un match particulier, qu'on le veuille ou non, c'est un match qui est différent des autres matchs. Merci beaucoup. C'est-à-dire comme que l'ASC Penc nag boo xoolee ASC Penc comme ni ma ko xamee waa koñ bi xam ko, l'ASC Penc est en construction. L'ASC Penc, l'équipe est en construction. dama ni dañ koy tabax parce que boo xoolee ASC Penc 2013 ba suñ joon yàlla tey ASC Penc gëj na am dara, mais nag lépp lu équipe bi mag di def ASC Penc def na ko ci intervalle boobu 2013 jàpp 2021 bi. Sunu première prestation, sunu premier match contre ASC Teranga, cette jeune équipe équipe xale yu ndaw a ndaw lan am renforcer ko ak ñaar ba ñeenti mercenaires prêts. sa penc ku ko xam daane indi lu ëpp loolu comme mercenaire di si def xaalis weex tal, mais nag ñun danoo gëm ma projet bi dañ koo gëm ba lu nu si yàlla may rek nu jël parce que c'est un projet boo xam ne nii defoon nañ ko en 2003 réussir ko. boo xoolee penc coupe yi mu gagné yëpp mi ngi ko gagné ak ay doomu koñam renforcer ko ak ñaar ba ñetti mercenaires prêts. jeex na mais nanu xam ne nii c'est un match de football. c'est comme ni ko mës wax coach bi match de football, match championnat lañ jëm ak ASC Dëkkandoo. il faut que ñun waa penc comme du côté de Dëkkandoo ñu yóbbaale ñett yi. dama ni football en championnat booy dem il faut que nga jaar ci VDN bi. V bi moom mooy victoire, D bi mooy défaite, N bi mooy match nul. donc ajuma ak jàmm incha allah rabi ñaari équipe yi il faut ñett yi ñu jaar si ñun ASC Penc nag yàlla nañ yàlla may ndam lu sedd guy si kaw ASC Dëkkandoo. message bu may lancé supporters yi moom mooy sans message boo xam ne nii le coordonnateur Mor Sow mi ngi may tooñ sax naan daanaka loolu yàgg nga ko wax, man mooy sama discours mooy non à la violence. salaamaaleykum, maa ngi tudd Aline Dioum de supporter ASC Penc maa ngi leen nuyu di nuyu waa Louga yëpp di nuyu waa Penc di nuyu ñëpp di nuyu supporters yi ñoo ma yebal. waaw depuis avant match ba léegi ñu ngi koy waaj avant ñu koy fomm ba léegi dañoo nekk supporters yoo xam ne ren dañoo jël ci matuwaay boo xam ne bu mat sëkk ndax instant ni lu nekk ñu koy waxal lu nekk ñu koy waxal lu nekk ñu koy jiñ ñun dañoo nekk supporters yoo xam ne dañoo weex donc ci biir Louga loo wax ñu ne supporters Penc même bu dëj amee sax mu tas ne supporters Penc ko tas kan am na loo xam ne ñun ñoo koy daw quoi ñun ñoo koy daw. waaw loolu lañ bëgg de incha allah dañuy sabablu rek moom nit koo gis na ngay ñaan rek sabablu wax ak gars yi li ma man moom dinaa ko def, dinaa wax ak gars yi ñu ñëw ci fair play ñu jouer match bi. football ak défaite victoire nul ñoo ànd quoi ñaar yooyu moom ci football wala match bi bañ a am xeex moom ko koy indi doo ko xam ndax stade ñëpp a fay ñëw mais tamit non violence la ñuy indi incha allah moom lañ bëgg bokk moom lay ñaan man li mu man dinaa ko wax ak supporter waa koñ bi yéen la ñuy xaar waa koñ bi yéen la ñuy xaar waa koñ bi yéen la ñuy xaar koñ bi yéen la ñuy xaar waa koñ ba yéen la ñuy xaar waa koñ ba yéen la ñuy xaar yéen la ñuy xaar waa koñ ba yéen la ñuy xaar waa koñ ba yéen la ñuy xaar. Non à la violence. Non à la violence.